nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla bala defal li ma bëgg nag mu njëkk a leer ci sa bopp yow mi may déglu mooy man duma défendre sëriñ mais képp ku ma jàpp ni nag nitu yàlla nga jaral nga ma mais man awma pour défendre sëriñ man bokkuma ci ñooñu man duma défendre sëriñ sëriñ it soxaluma yitteelu ma tojul sa bopp waaye nag képp ku ma gëm ni nag nitu yàlla nga kooku yow danga may soxal muy benn ñaareel bi it képp koo xam ni doomu nitu yàlla nga ma gëm ni la sa waajur nekkoon yaa nga cay jéem la nga mën nitu yàlla nga doon nitu yàlla xaw ma waaye daal gis naa ni taxawaay yi ngay am ci say jëf ak say wax yaa ngi jéem a teg sa tànk fa sa waajur ba tegoon tànkam man da nga may yitteel da nga may soxal wala itam doonoo sax doom ji ba tey moo xam noo mën a sant koo mën a doon foo mën a bokk mais nga doon koo xam ni it dangaa jéem a jël sa tànk di ko teg ca tànku nitu yàlla ba ñu xam ci ay jëf ak i wax di ci jéem la nga mën ñett ñi dañ may soxal man ñett ñi laa sopp ñett ñi laa bëgg te am naa ci droit ñett ñooñu nag dinañ ma jaral ci jëf ak ci wax kon nga déggee ci ne bu fekkee maa ngi wax ci Serigne Habib si Alhaji Abdou parce que dama gëm way juram dama ko gëm man dama gëm ni si Alhaji Abdou Aziz si Dabakh du Serigne bu doon Serigne du ma jaral li ma gëm ci Serigne Abdou mooy nitu yàlla la pire loolu laa gëm man loolu laa gëm te même bu ko àdduna yëpp weddi woon ba ci sama papa ak sama yaay ma des di gëm ni Serigne Abdou si Alhaji Abdou maam Abdou nitu yàlla la noonu itam laa gëmee ni doomam boo xamante ni nii jàpp naa ni yaa ngi jéem a teg sa tànk ca lam nekkoon nitu yàlla nga du nitu yàlla wóoruma ndax man duma nitu yàlla bay détecté kan mooy nitu yàlla waaye nag su ma jàppee ni daal la sa waajur nekkoon ca la ma jot a dégg ci sama nopp gis ko ci samay bët ma gis ne yaa nga ca loola da nga may soxal loola it moo waral Serigne Habib si Alhaji Abdou soxal ma yitteel ma te fi léegi maa ngi gis ni it maa ngi gëm ni it la way juróom Alhaji Abdou nekkoon ca la nekk dafa may soxal dafa may yitteel su ma demee it ba gis ni la way juróom nekkoon moom nekkatu ca ma maandu ci moom ndax man pour man du sant bi moo compté pour man du doon doomu wàlliwu bi moo compté pour man li compté mooy jéem a teg sa tànk fa mu ko tegoon en cas nag mel na meloon àgg fa mu àggoon kooku peut-être leneen la waaye nag ci li ñuy gis ci suñu bët di ko dégg ci suñu nopp bu ñu jàppee ne la mu nekkoon yaa nga cay jéem taxawaay yooyu ngir moom bu fi nekkoon it li lay def li lay wax ñun dañu lay gëm te da nga ñuy soxal te loolu it laa gëm ci Serigne Habib si Alhaji Abdou kon pour mu leer kon muy tegte la ni dina am ku ni lu tax bu ñu waxee diw kooku lu tax bu ñu dalee ci diw du ngeen ko défendre dina am ku ko wax kon tontu naa la ak leneen lu nuroog loolu tontuwaale naa la ci wax ji mooy kooka looloo tax duma soxal kon ñi may soxal wax naa ko ñaareel bi itam kon nga gis ni it kii tax may def vidéo bi te mooy ki yëkkati ay kaddu jëmale ko ci Serigne Habib si Alhaji Abdou kon moom it amul maqamu may def vidéo bi ngir moom mais ki mu laal ki mu tudd ki mu jëmale ay kaddu yi duma ci jaar ci moom kooko ma jaral muy Serigne Habib si Alhaji Abdou kooka moo ma jaral kon may wax ci kooka moo yóbbaale kii may bañ a tudd wax ci jëmm ji ma ñor ci lu nit wax ci moom ma di ko tontu moo waral kon vidéo bi waaye du jëmm ja wax li mu wax ci Serigne Habib si Alhaji Abdou pour ñetti mbir xalaatuma toog di def ci moom vidéo ñett tax benn su ma ko gisee jëxëran xool ko daf ma dul saf ku daara yar benn yoon duma ko jox te it duma safit ku université yar te it duma saf ku kilifa gu baax yar te man su ma la xoolee ci bët
nga wax ma dégg te safoo ma ku ñetti ñii yar mënatoo tekki dara sama kanam muy benn bi tax moom mënul tax may toog di def ci moom vidéo amul maqama bi muy benn. ñaareel bi it kooku yàlla dafa dogal ma am lu may dégg ci moom lu bëree bëri ñu koy jiiñ boroom ñaari tur yi te liñ ko koy jiiñ bari torop di ci tudd turam lu bari te man képp ko doon boroom ñaari tur wax dëgg yàlla kooka man xam nga ni ku dul kooka sax duma ko nawloo bay nawloo ku mel noonu. te dégg naa am ku cité direct tur ni diw muy góor mu ni kii nii wax ji Serigne Habib si Cheikh Abdou ki ko wax ji man am na ku ma dégg mu tudd turu keneen muy góor ni moom mu ni moom moo ko njëkk a tëdde te man loola bi ma ko déggee ba tey dégguma ci benn coow dégguma ko ko plainte dégguma ko dal ci kawam dégguma ko yóbbu ci yoon mais moom wax na ni jëmm ji doon jéem a wax lu ñaaw ci Serigne Habib si Dabakh jëmm jooju tudd na ko moom ni am na jeneen jëmm tudd turam ni moom mii moo ko njëkk a tëdde te góor la ni moom. kon man ku ñuy tudd ci wàllum borom ñaari tur man duma wax ci yow dëgg yàlla jaraloo ma ko muy ñaar. ñetteel bi itam yàllaa ngi dogal fafoo faf képp koo xamante ni nii yow yaa toogal sa bopp wax ni man dañu may fay pour ma wax te moom moo ko wax man maa toog déglu ay kàddoom mu wax ni man wax dëgg yàlla dem naa léegi ba comprendre système bi ci sa bopp laa nekk dootuma wax pour benn ministre dootuma wax pour benn gouvernement dootuma wax pour benn parti parce que dem naa ba comprendre système bi ba cité tur tudd Cheikh Yérim Seck ni tey li mu nekk nii ba xëy yor ay këram yor alalam ci loolu lay nekk mooy ku ma fay ma waxal la ku ma fayul duma la waxal su ma fayee nag ma waxal la bu ci nit ñi nekkee di saaga ak yu ci sama yoon nekkul ci loolu mais man damay business. kon kooku wane na ni moom du gor ñett yi day tax man duma wax ci moom wax dëgg yàlla. kon jëmmi ki mu laal ci kooku laay wax ci képp ku ko laal tax moom mu duggaale ci mais moom taxul may wax. malheureusement nag man duma saaga ci vidéo déedéet toog ci vidéo di saaga duma ko def li tax mooy dafa am ñoo xam ne ñoo ma ëppi at di ma déglu am ci ñu ma ëpp xam-xam di ma déglu loo mën a tudd ma gëm ni am na ñu ma ko ci ëppale fop di ma déglu ñooñu nag mënuma lu mooy di leen jéem a respecté ca la ma mën ci kem kattan. amaana nag jàpp nañ ne loolu réussiruñ ko lépp luñ ca réussirul maa ngi koy jéggalu waaye nag loolu tax duma saaga ci vidéo déedéet. duma saaga itam pour 3 raisons. benn bi mooy samay waajur yaruñu ma ci may saaga ci mbooloo di saaga ci fu ma neex di saaga nit yaruñu ma ci saaga muy benn bi tax duma la saaga déedéet. ñaareel bi tax duma la saaga xam nga ban la mooy tey ginnaaw yàlla bu ñu nekkee tey toog di wax réew mi ñu tax di wax réew mi tax ñuy wax ki ñu gëm ni tey moo gën ci réew mi muy le président Ousmane Sonko kooku nee na bu kenn saaga muy ñaareel bi tax duma la saaga duma ko def. ñetteel bi itam mooy kilifa gii tax ma di la défendre muy Serigne Habib si Cheikh Abdou moom itam bëggul ku saaga ñett yi day tax duma la saaga mais dama mën saaga lool. taalif moom taalif bu ma jël su ma ko dajjee teg duma ko laal beneen paquet lay dajj bu bees mën naa ci lu bëree bëri waaye duma ko def. mais nag malheureusement beneen itam leer na mooy ginnaaw yàlla nag tey fii ci réew mi mboolem ku fi jug di am sañ-sañ bii ngeen am ci di jug di dal ci kaw képp ku mu dégg muy défendre projet Pastef képp kuy défendre projet Pastef ñi ngi dal sa kaw. képp kuy défendre parti Pastef ñi ngi dal sa kaw képp kuy défendre leader de Pastef ñi ngi dal sa kaw muy le président Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla sàmm gudd fan ak wér jàmmi àdduna ak àllaaxira yàlla na ko yàlla defal. li leen ko may nag lan la li la may sañ-sañ bi yow mii ak ñi mel na yow xam nañ ko ñun moo tax duñu metti mais bu ci desoon ñun ak yéen rek kenn waxatu ko kon carte gi leer na. wa sharafil Qur'an yàlla xam na ni tey jii tey bu fekkul woon doole ji ñu jël ñun askan wi
dénk ko gouvernement jërul doole jooju xam ni dañ ko dénk mu yamale ci ñëpp lu mooy jël ko moom képp ku bokk ci njabootam muy APR loo def yaa tey képp ku bokk ci wujjam muy Pastef loo def mu dal sa kaw bu du woon loolu du ngeen ko ñeme yéen bu ci loolu bokkul woon mu des rek ñun ak yéen kon lii ngeen di jëf ak di ko wax bis bu ne ci suñu kaw du am waaye nag suñu doole lañ jël dénk ko nguur jël doole jooju di leen ci protéger yéen tax ngeen sañ lu leen neex fii la fi nit taxaw doon saaga al amin ñëpp di ko dégg kooka jël ko def ko ministre teg ci wetam privilégié ko namul dara ku wax ci moom lijjantiwu la te wax na fi lu nekk kilifa googa moo leen may sañ-sañ fii la fi nit taxaw saaga képp kuy wolof ñëpp di ko dégg direct amuñu lenn lu ñuy def lu muy utal ko passeport génne ko réew mi yóbbu fa dal seen xel privilégié ko moo leen may yéen sañ-sañ bi ngeen di def parce que loolu ngeen gis foog ne loolu dëgg la fii la fi nit taxaw doon jaaykatu ndékki gox ba mu dëkk ñëpp xeeb ko ci lépp ngir ay jëfam ak doye dem ñu jël ko fii def ko fi député mu nekk ca pencum ndaw réew ma di saaga kilifa ku ko neex di wax lu ko neex ci kilifa jàmbur yi ngeen jàpp ni loolu dëgg la tax ngeen koy def fii la nit toog di jaay yàpp ba lamb ngir dafa lax nëb ba commencé xeeñ client yi bëggatuñ ko mu dikk di saaga képp ku gëm Pastef projet Pastef parti Pastef ñu jël ko def ko député mu continuer saaga ba tey lii moo tax ku jug ci yéen ñemee taxaw di wax lu ko neex ngir dara du ko ci fekk xam nga ni lii tey bu ñu nekkoon ci réew mu normal ñun ñii tey ku mu mën a doon ci koo xam ni gëm nga projet Pastef parti Pastef le leader de Pastef président Ousmane Sonko ku ci xëy ci réew mi wax lu mel nii doo fanaan sa kër ngoon bu dee ci yéen lu leen neex ngeen di wax te du mujj fenn lii rek mooy seen sens loolu itam kon ngeen war a xam ni kon ñun duñu yéen ndax yéen dañ leen di fay ngeen di wax di leen protéger ngeen di wax bis bu ne yéen a ngi wax te fi mu ne nii àgg ngeen sax ci ñemeetu leen wax ànd ak liñ leen di protéger yépp ànd ak liñ leen di privilégier lépp tax na terewut dem ngeen ba ñemeetu leen wax ngir amoo leen lu ngeen wax sabote rek ngeen mën ak ruube ñun ñii di wax tey li ñuy def ñëpp gis nañ ko mooy dañ ñuy rey dañuy wax ñu ñuy rey ñuy wax ñu ñuy tëj ñuy wax ñu ñuy toroxal te ba tey ñu ngi continuer wax waaye léegi nag ki nga xam ne nag tey dañ koy fay muy wax di ko protéger muy wax ba ñemeetul wax ak ki nga xam ne dañ koy rey di ko tëj ak di ko toroxal muy wax ku ne xam ne ni am na ku ca yor deretu gor kon ñun duñu yéen waaye nag malheureusement amul problème lépp ngi suñu kanam te dara yàggatul waaye day bu fekkoon yàlla dogal na tuuti nga xam dara tuuti ci àdduna di nga jéem a xoolaat say doxalin seet fi ngay teg sa tànk waaye nag malheureusement est-ce que di nga ko mën parce que ci deret ji lay doon deretu gor boo ko yoroo ko waaye malheureusement nag bëgg nañu rek nga bàyyiwaat xel ci ñi nga war a laal ak ñi nga warut laal loolu bëgg nañ nga xàmme ko dañ la yéene rek yiw nag nga xam naa ni li gën a tuuti rek ci la ci mën a fekk mooy des na la wax la sa papa doon def sa yaay ba nga judd yow looloo ci gën a tuuti am na yenn jëmm yoo xam ni nga laal leen la gën a tuuti ca la lay dal mooy dinañ la wax yow sa papa li mu def sa yaay ba yow nga judd ca yow rawatina koo xam ni faf nee nañu sax yaayam kam waroon jox ko boppam keneen la jox boppam ba yow nga judd ca kon yow mooma soo wëlbatikoo naan da ngay laal ku tedd ku mel nii koo xamante ni nii macha allahu rabbi yal na yàlla guddal fanam te wéral cëram muy Cheikh Habib doomam di Serigne Habib si non kon kooku vraiment la Cheikh Bara Ndiaye waxoon muy ñëwaat Cheikh Bara Ndiaye dafa ni woon ku ko mat mën ko di dal ci kaw Ousmane Sonko doo ko gis naka jëkk it ku ko mat mën ko di dal ci kaw ñi gëm Ousmane Sonko ak projet ak parti mi doo ko gis lii moom la yàlla def waaye nag yàlla baax na comme réew mi kumba am ndey ak kumba amul ndey fi nekk la war a nekk rek taxawaay ba mooy na ñëpp taxaw def yitte ba kumba am ndey jooju ak kumba amul ndey jooju jugi ci réew mi
ñu jëlaat réew mi tëggaat ko ci beneen tëggin lii rek moo am solo li ci kanam nag rawuli bat fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla ba defal ba beneen yoon incha allah